Alright, sama gars yi exercise nañ ba pare. Yes sir. Def nañ chest, shoulders, triceps, little bit of triceps. Loolu la ñuy wax push mooy exercise yi nga xam ne da ngay pousse boo koy def. Def suñ first set. ñu changé def poids bu gën a diis. You guys need this? Yeah. Yeah, you can take it. You can take it. You're good. All right. ñoo ngi ci 95 pounds. Let's go. Wait, this now. Oh. Commencé tàng quoi. Let's go. Kii ko ah. wala ma xaabi ci kanam. wàññi sa doole. amaguñ doole nag dañuy commencer rek. ko amaguñu doole. Slow it down.
nga de affaire ku yaakaar ne dafa yomb rek da ngay caaxaan let's go man. ay yàlla mi ñu sàkk liggéey rek ku liggéey fayeeku. yaa ngi baax bro. xama jox bro microphone bi. waxal ak gaay yi. mais sama gaay ñu ngi leen déglu. wala boo ñu ngi fii de ak sama dañuy gis sama waay bala liggéey rek bala. Introduction. It's your boy Mooe fit. ma ne la seen gaañ la Mooe fit. tey nag ñu ngi fii ànd ak sama big man right here Kebe lift. He got me lifting the gym right now man. Let's go. All right, let's go. Okay. Nay diis nay metti. sama gars yi xool leen fii ni mu koy defee xool leen fii gis nga boo ñëwee ba si biir ngay téye bu baax bala ngay demaat gis nga waaw gis nga day squeeze chest bu baax te buy génn day génn ba fii mu ñëwaat mu am deep stretch just like that. te booy def ngay noyyi bu baax booy entraîné. yap gis nga yéex jël temps control noyyi squeeze boo yéegee booy génn nga génn bu baax just like that. ñoo leen koy defee. yéen koy yëg day metti ci yéen. sama gaay gis ngeen de pain. Take your time with it. jëla sa temps loo yaakamti da nga bëgg muscle kay jëla sa temps su mettiwul rek baaxut
méttiwul rek baaxut. Squeeze. Madam, go. One. Yokka. There we go. Yeah. ñu def one more set. Tey moom benn microphone lañ yore. moo tax su defee dañ koy paasante rek. xam nga. alalu ñëpp. yàqu ci dara. alalu ñëpp quoi. waaw ñu def suñu dernier set fii. wàññi tuuti. Slowly. Yep. Gis nga bii dem bala moo laal rek mu wëlbati ko waat ndax bu laalee loolu mooy day noppalu te bëggoo muscle bi di noppalu da nga bëgg muscle bi am constant tension maanaam wala force bala moo laal mu wëlbati ko waat loolu muscle bi di noppalu bala moo laal mu wëlbati ko waat push. Yep. Come on. There we go. Saa mi ngi bëgg a dee saa yi. Mi ngi bëgg a dee saa yi. Mi ngi bëgg a dee. liggéey toog muy dox jeex na toog muy dox. amul fenn ku liggéey fayee ko.
Push. Come on. xam nga ne toog muy dox amul fenn. metti. liggéey day metti. ku liggéey fayee ko. fii mooy suñu last one here suñu dernier set ci exercice bi bu ñu jógee fii dañuy commencé def shoulders mais lateral raises dañuy commencé après ñu def foofu 3 exercices pour shoulders après nag bu na amee temps ñu def triceps ñu yemale ko foofu bismillah. bës naa ko ba pare. fii moom booy dem xaaral fii booy dem fàttalikul sa loxo yi bu mu straight bu mu jub bank ko tuuti boo ko bankee booy yéeg fii ngay liggéey soo fii mooy yéeg mais fii du yéeg moo tax ñu bëri bu ñuy dem ñuy tàll seen loxo naan nii mais téye ko nii yéegal sa shoulders like this mais bul def ni bu mu tàll bankal. Okay. All right, Kante. Let it go? Yeah, you can let it go. It's still going? Yeah. Même exercice bi. Sama gaay next entraînement mooy front raise pour fii lay liggéey front shoulders let's go. Regardez. Ma nga téye kii. Ma xool ko. It's good.
How's that? I ain't gonna lie. Man ko doon def nii mais yaakaar naa I might hold it inside like Ballard was just doing. Mais avec Merci. Last one. Guy, foo ngeen essayé bi moom saf sap metti donc booy toog di ko def booy taxaw sax lay gën a yomb si kuy toog surtout boo jëlee sa loxo dugal ko si biir kii bi nii. ñoo ngi ci suñu dernier exercise pour shoulders dañuy def real delts si gannaaw shoulders bi la ñuy liggéey simple. bi moom movement bu simple la mën nga toog def ko wala nga taxaw def ko so it's very easy nga jël poids bu light rek bu diisul bu ëpp nga commencé yéeg mais comme que nga sama loxo yi ni mel nii comme ne door nga doon def exercice bii nii noonu koy defee banque sa loxo yéeg liggéey fii sa gannaaw ci real delts bi. Let's get it. Allez, stop it. Oh. Man kay yëg te commencé gu ma quoi. Oh my God, man. Merci. Suma gaay. Ñëw nañ ci Regardez yi saf sapu.
temps yi ma xaw a socc man dama am pollen allergies mooy saison bi bu changé rek maanaam mu commencé tàng ma commencé sedd dama koy yëg may socc sama bët yi xonk mu café alright bro instant bii ñoo ngi triceps ñu def reverse grip maanaam loxo bi nii la koy defee gis nga fii yeah you good nga fii lay liggéey triceps wàcce ba ci suuf xam nga du gaawant te jël temps yes sir tey moom am na ku ma àndal soo mën naa leen a wanaale ni ko ñeneen mën a defee am même muscle yi ngay am ci même exercice bi very simple man okay. Let's go. Yeah. fii 3 sets la ñuy def yoo xam ne reverse grip la ñuy def nii la ñuy téye baar bi def 2 sets yoo xam ne nii la ñuy téye baar bi mais fast lay doon yu gaaw ok dana leen ko wan. Yes sir. Nay metti. Let's go just metti. Let's go. Nga téye ma nga téye. hey yàlla bis liggéey rek liggéey. You see what I'm saying? Always stay focused ci muscle yi quoi. loo am importance la da nga war a am muscle mind connection as always chaque jour quoi da nga war a connecté wu ak sa muscle yi soo koy liggéey saa su ci nekk force nga koy yëg dee koy yëg soo koy yëgut baaxut. yeah show them gains that's right. yeah booy liggéey muscle yëgoo ko rek. baaxut. that means you're not doing it right. yeah force nga koy yëg ndax lu ci am solo la. parce que nga war a connecté wu ci sa muscle yi quoi mentalement physiquement spiritually. lépp ci biir. you know what I mean? It's very important.
ah non piisu ma de waaye yooyu baalaat waaye yooyu xale bi moo mënoon kii quoi ma ne ko xam nga loolu aayut sax léeg-léeg xam nga mënu cee ñàkk. célibataire bi jabar. waaw. célibataire. sama waa ji célibataire la. waaw pour gars yi bëgg jëkkër yooyu moom day wut ko ku mën a yor so wala xamee kenn rek jox leen ma numéro. ayca waay. ayca. Ay. Ok. Ba mooy suñu dernier set pour reverse. Léegi dañuy tourner suñu loxo def fii nii mais 2 sets lañ fi def mais 2 sets yu gaaw pump non-stop. Ok. Let's go. Show us the way, baby. xam nga affaire yi chaque jour del tëj sa loxo yi saa soo koy def del tëj sa loxo yi bul def nii comme nii non laajte ren squeeze concentré wu force nga koy yëg dee koy yëg force nga koy saf neex weñ yi moo ngi nii de lii mooy sama saf neex man lii laay dundee quoi saf neex ay cëmbar am doole xamul nànk liggéey rek skaw ah pause waaw gis nga lu ñuy def ay sama gars yi exercise nañ ba pare. yes sir. def nañ chest shoulders triceps loolu la ñuy wax push mooy exercise yi nga xam ne da ngay pousse boo koy def waxoon naa ko ci yeneen vidéo yi mooy kanté waaw jox leen sa Instagram sa TikTok ñu gën a xam yow yaa kan ndax saa yi man la Mooe yaa ma gën a xam sama Instagram su ngeen ma follow yow mën nga ma follow sama Instagram Mooe MOO yaa ngi wax MO anglais bëgg a wax I français. M nu ñu koy waxee ci français M la waay. M yaakaar naa M. oh M la ah. amul dara. ñu ngi débrouiller ah. MO. débrouiller ah ñu ngi débrouiller ci la bokk tuuti mais you know Mooe MOOE
FIT. TikTok MOE dot maa ngi jaxase affaire yi. xamoo sa kii bi dama am ñaari compte quoi so. one is moo fit rek da nga ko gis. moo fit rek da nga ko gis quoi yeah. For TikTok, Instagram, and Snapchat. If you don't already follow me over there out here with the big man. You see this guy right here, man? waaw big man moom mooy big man moo boo demee si page am nga gis xam nga affaire yi muy def moo gën a garaaw so ngeen follow ko si TikTok follow ko si Instagram follow ko YouTube Snapchat xam nga ñun moom suñuy li ñuy entraîné la leen di won si vidéo yi xam nga ndax one time dañoo commencé woon entraîné ñun yàgg na 10 ans yàgg na waaw yàgg na it's like 10 years so moo tax xam nga ci suñ vidéo yi ñu leen won li ñuy def loolu lañu yàgg def so ngeen follow ko Instagram TikTok Instagram YouTube Snapchat foo mën a follow kenn nga follow ko nga xool vidéo mi ngeen di ko toppee noonu te kon sama gars yi xanaa dañ leen di bàyyi foofu ba beneen yoon incha allah mu jox moom mu tàggatoo ëllëgee nag danañ wut beneen microphone nga ñu def ko ñaar. dama fàtte sama bos sax ba dama fàtte sama bos New York. You know, I gotta come here to see my bro, man. Okay, New York, y'all wanna fake New York, so I gotta come to Washington, man. You know, see the bro. Had a good workout, always great workout with him. You already know, man. It's a bless, you know. Let's go, man. Let's get this game. Don't stop. Affaire yombul de. Liggéey rek da ngay continuer. Waaw. Da ngay continuer di continuer. Look. If you have to take a picture every day su fekkee loolu moo lay motiver dee ko def chaque jour soo paree di take picture loolu da lay yokk motivation quoi ngay xool sa kii fu mu toll day tax ngay bëgg di dem oh man gis naa lii su beneen yoon day tax nga bëgg a yokk chaque jour quoi so anything that motivates you to do it just do it bul worry about li nit ñi di xalaat just do what you want you know ndax fi mu toll nii li nit ñi di def ku nekk li nit ñi like what they think it doesn't matter quoi. So just keep going, man. That's all I gotta say. Keep going. te ngeen loolu kon ba beneen yoon. Yeah, même man saay entraînement so daa am ko ma doon wax like people comme nit ñi laajte like comme dañoo bëgg a lekk quoi mënumaa lekk soo bëggee lekk del entraîner barki borom bëggee lekk bëgg nelaw del entraîner noppalu bu baax del soo entraîner soo foo tëdd nelaw fu ñu la tegalee lekk nga ne ko dëf mun wut na lekk nii ñun ñoo ngi nii lekk bi la ñuy xaar pour mu ñëw xiif naa de moo ngi kii quoi ñu ngi koy toog mi ngi dem mi ngi koy oh shit mi ngi koy kay suñu de non mais sooy entraîner normal soo entraîner force ngay lekk da ngay nelaw tamit xiif boo tëdd nag comme man gars yi ni ñuy waxee ne I have a sleeping problem su ma tëddee du ma mën a nelaw. da nga sonn. physique tegoo sa yaram bi doo da ngay liggéey soo liggéeyee am telling you you're gonna feel asleep. sa yaram bi boo ko liggéeyee ba mu bàyyee. foo tëdd da ngay nelaw like no doubt. ba pare da ngay am ay ba pare da ngay nelaw yu neex. barke yàlla yëpp doo yeewu. 8 hours straight mun nga ko nelaw da ngay wëlbatiku dem saa yi ñëwaat tëddaat nelaw. xam am na ñoo xam ne like sometimes da ngay yeewu benn yoon rek doo mën a si nelaw. waaw you know lot of people have that kind of problems. suñ jugee rek duñ mën a si nelawaat. te boo entraîné ba sonn. soo entraîné ba sonn force la xay. suba seeg leer na ak leerul rek yow. man su ma tëddee damay nelaw da leen nelaw baax lekk champion.
bismillah bro. Bismillahir rahmanir rahim. Oh. Ay. Kii fan laa ko war a commencé sax. Ah voilà. Jàpp si digg bi. Def ko benn xam. Kër ma ko def benn xam. Yow. Suda. Nekk champion dëgg. Ouh là là. War na ko. Spa bu bees la. Ah. Last week lay doog. Yaakaar naa. Mais yàpp bi togg nañ ko bàyyi. Yàpp bi daal naqaree togg de. Gars yi ne ni nga koy dugal si biir kii bi ba like 8 hours lu tëdd naa. Wala ma falante sax ñu sax. Waaw maa ngi koy yëg. Good, right? Dëgg dafa naqaree togg. Yeah. Pour mu togg ko mu ñoree comme nii quoi. C'est hard. Day jël temps. waaye daa xam yàpp na. Parce que entraînement boo nga lekk yàpp. Lii la protéine. Bàyyi leen séy yi. Ah. ñu ne waaye balaa laa dee mais sama gars yi waa Sénégal dañoo bëgg séy. Séy du la yóbbu fenn. Lu dalay may yaram boo xam ne soxla woo ko. You know, suukar su bëri séy loolu quoi. You don't need that. Ndax nit ñoo ngi juddu sans ñi ñuy juddu yooyu sunu maam yi ñoo ñu ëppoon doole. Ñoom xamuñu woon ay protéine lekk bu baax lañ naan lekk di nelaw yu doy di yeew on temps you know. yàpp yeeg cere yi. Ok maa ngi wax lu ma bëgg cere. Leen lekk cere nag waa baax si nit de su góor yàlla yi. waaye foo du ay caaxaan. waaw dañ koy yëg ah. doy waar sax. Wow. I'm gonna eat a sandwich like this, bro. Yeah, this is different, man. This is some different type of. Okay, DC, I gotta give it to y'all, man. You gotta move, bro. I'm gonna talk or I'm gonna tahu. I'm gonna tahu. How am I tahu? How am I tahu? How am I tahu? I'm gonna watch it. Hey, man, this is good. This is good, bro. Ni aku mau kita sandwich ini mau lalu. Mau you mel nii daal. Yang orang sandwich. New York moo mel noonu. bëriwul ay spa bi fii. Ay Chick-fil-A ay McDonald's. ma lekk ay mag bu ma am na box man I'm eating like McDonald's di lekk ay McDonald's man xam lekk nit. McDonald's du lekk sax. comme lan lay jaay mais du lekk. non fii. Sénégal am na McDonald's dans yooyu. war na ko am ay Dakar yooyu. right. du ko ñàkkee.